Alayhi salam di sante di gërëm suñu yaay bu baax di ñaanal yaay yépp ñu guddu fan ak wër ñu delwaat santat yalla biñu daan dox ci ay jamono diko dem di wuti ñu dem ci jamono dox ci jamono ba ngi ki nga xamanteni kenn la ci ñun mu koy génné ci posam mu koy def sant yalla mënul wessu lool kaw mi ki nek do du xalé limu wax dafa bax parfois nit suy wax yom na trop aussi mu génné fi ñu wëlbeuti wax ji manam tay ak kuma doon mëna jappalé Aliou Sow fa ma jappalé ko andak Aliou Sow taxul ñu bayyi Abdou Karim Sall andak Aliou Sow taxul ñu bayyi Massamba wala Mademba ki dafa fekk ni dañu doon fanaanando ci biir neeg bi yenn saay muy ñibbi guddi 2 heures du matin ñuy jaar xoti all bi ni bobu fi amagul ay kër ñu gungé ko mu dem ba seen kër bu togué fo bu yéwo suba gi fi lañuy fekk ñu xeyndo wala mu fanaanando fi ak ñu wala mu fanaan kër ñom Omar Sow ci bayal bi fi lañ doon togué di naan ataya tay suñu amé ku melni mu nek suñu biir duñ ko santé yalla ki nga xamanteni tay kenn ku nek namon na mom mu bok ci sa famille bo kenn ku nek namon na mu bok ci say xarit ñun yalla andil ñu ko ñu mu bok suñu biir sow tie chez toi sa biir kër nga nek politique bi nak dañ koy def Macky Sall depuis mu ñew au pouvoir ñun ñoko fal Macky Sall ñun ñoko fal lolou leer na ñep ñep xamnañ xamnañ fuñu tambalé ak mom mais bi mu jëlé pouvoir bi ba paré dem nañ ba ci biir xamanté nek Abdou Karim Sall ñoo jëlundo pouvoir bi ñu ngi continuer di liggéey ndo tay yalla yobbu ñu ñu jëm ci élection locale yi ñu jëm ben candidat lañ am Abdou Karim Sall la tudd Aliou Sow bi fep fu mu dem lepp lu mu liggéey mu né Abdou Karim Sall la koy liggéeyal ci biir commune bi dafa lancer un mouvement dama bëgg ñëpp dégluma limi liggéeyal son excellence le président Macky Sall la koy liggéeyal dafa lancer ben mouvement national bu tudd l'essentiel amna ñu bari ño xamanteni depuis ñu tudd ñu ci politique Aliou Sow limu am ci biir politique en 3 mois ñoo ñu amuñu ko té ñoo ñu ngi ci sen 40 ans de politique yalla moy def lu ko neex yalla moy def lu ko neex labal sa xol labal sa xel bañ di ñaaw njort li ngay yéne sa bop nga koy yéne keneen ñepp man nañu bokk di am jam fi ñu nekk ni nak suñu kër la fi suñu daara ñun fi lañu jàngé so merci beaucoup merci bi nga amé xel encore en arrière nga wara mëna xamni demb ak barki demb fi nga nekkon amna kenn ku mu doon nekk dalay day woné fi ginaaw du fi ñëwaat mais nak nañu takku ñu taxaw ñu nek ben bop ñu and ak mom li nga xamanteni bëggunoko pour muy jappalé son excellence le président Macky Sall président jappalé ko té président nak dina ko jappalé wa ay yoon yoon ñun dem nañ tourner fouta président yoon ñu commission ñew nañu ñu jël PV diñu laaj pour diko yobul président bima ko woy dima ko laaj dafa né bu wax leen ñom nañu delwaat ci président ñu waxo ni ñun soxlawuma dara soxlawuma dara limay def mom la koy defal parce que bimay joge Dakar di jëm Fouta ci tali bi ma don daw suma nekhon ma daw à 200 à l'heure te Fouta ñun fanay lañ dekk moy buntu Fouta amnay jamono bo fi joge bala nga ag fanay yalla xam waxuma la nak bu fekke wuruso gi nga jëm wala nga jëm Agnam wala fenen kon nak li ñi di ñi am ni tay ñi yep sante yalla la grand Amadou ñu ngi lay sante ñu ngi lay gërem yow mag nga grand frère nga li fi am yep ci dal ak nit ñi bu ñu démé bay continuer di mëna nek c'est parce que da nga wacc sa bop di ñoxlu so ma ngi lay waxat encore une fois kamb ñu ngi réli réitérer encore son engagement à tes côtés pour soutenir son excellence le président Macky Sall et lire Abdou Karim Sall à la tête de la mairie Badou j'espère bien que contane nga bo waxé ni une deux mu ne la no défé len ni défé len ni bu ko sonu la Badou merci pour tout conseil fu mu tollu mu ngi conseil dafé len ni bu ngeen défé ni day yakku et puis toujours à l'éca ñu ngi lay remercier di remercier ñom baylan ñom seydou gaay dañuy wax tout temps ci mouvement bi ak ni muy doxé ak lepp inshallah rabbi dinañ def ben tournée ñun ñëpp dinañ and ñu def ko xol ko ni mu gëna nexé ak ni muy gëna rafété daw daw Aliou Sow jappalé nañu daw jéeg jappalé nañu Aliou Sow amna lu bari lo xamanteni diko def mu koy def ci souf
diko séx ak ay nit té kenn yoguko li dafa né won bu ñëw fi bu ko kenn jël mais ñun nak dañu am yoon parce que ku képp ko am kenen ko xamanteni yang ko jël diko tek au devant de la scène bo amé sa frère nga wor ko mëna porter nga bot ko c'est ça la réalité kon donc ñu ni nenn mbir mi day gëna neex di gëna sawane bawane yalla ñu yalla defal jamm.